bismillah mbokk yi ba tey rek ñoo ngi ci programme Touba Nguy Mouride bi tey nag ñu ngi taxawal jëwriñ Serigne Omar Seck ñu gën ko xam ci Omar Diagne ku ko xam ko ci wàllum xasida waaye tamit xam ko ci bis bi sëñ bi nuyu nañ la. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu sëriñ Mbacke Wilane ñu ngi lay fay nuyu da la siyaar di la jox sa wàccuwaay bu baax di la ndokkale ci bis bi nga xam ne luñ ci doon rek nga ci doon. macha allah di la joxaat sa wàccuwaay bu baax di am contentement ak mbégte ci lii nga xam ne ni wax dëgg fa yàlla moo dox suñu digganteeg yow ndax wax dëgg yàlla sa cër la kon bismillah. ñu ngi si Jolof 221 ba tey rek comme ni ñu koy waxee rek ngeen koy topp baax baax muy télévision bu leer bi sëñ bis bi bu ñëwee looy yëg bisu Touba Nguy Mouride. waaw sëñ Mbacke bis bi moom bu ñëwee damay am yëg-yëg boo xam ne jafe na yëg-yëg boobu ma koy am ci lu dul bis bi rek. dañ ciy jëlee yëg-yëg boo xam ne maam ba daf ñu yëg-yëg boobu daf ñi ci am ci bis bii daf ñu yóbboo force boo xam ne ñin sax dem fu may waxee yow ne maam dañuy def loolu daf ñuy xaw a jaaxal suñu bopp te force boobu bu dul bis bii yëg-yëg boobu jafe na ñu am ko ndax su tax ma wax loolu fi may waxee guddi gi ku ne xam ne dafa amoon maanaam bis bi dafa amoon wàccaay guddi maam Cheikh Ibrahima Fall fi may waxee yow ni man ci guddi googu laa fanaan te bu ma xëy 8 heures pile fekkaan na ma fii ci bâche bi fii te depuis démb ba léegi su ma génnee kër ga balaa ma fay delluwaat dallu rek moo ma fay dugal. guddi gi sànq da ngaa wax ba ne guddeeg maam Cheikh Ibrahima Fall la ma ko waral moom it. waaw guddeeg maam Cheikh Ibrahima Fall Mbacke loolu yëpp sant yàlla la rek. waaw parce que loolu dafa bokk ci yokkute bis bi. parce que bis bi bañ ko commencé def 2009 ba léegi wax dëgg fa yàlla ren la ci am ci 2025 bi maanaam ñi bis bi. comme nu mu toll si nit ñi bëgg guñ ko bëgg ak gàttandu guñ koy gàttandu ba tax maanaam ci lañ ñu toftalu nim sa guñ am ci bis bi ak yëg-yëg bi ba force boobu moo ñu indi moo waral maanaam ñuy indi guddi gi maanaam bis bi wàccaay guddi gi maam Cheikh Ibrahima Fall ndax boo ñëwee fii démb dafa feesoon dell. waaw du may waxee yow ma fii laa fanaan. macha allah loolu ban message ngay sentir di ko jox waa Nguy. waaw message bi ma leen di jox. mooy ñu gën a góorgóorlu ci bis bi gën a góorgóorlu ci fonkante nekkante benn kenn ku si ne si ñun li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom ñun ñëpp ñu xam ne ñoo bokk lu nu bëgg parce que amuñu lu ëpp dëkk bi la ñu am ñun ñëpp ba ku si ne si ñun moo tax fu mu mënta ko nekk ci goxi fasantukoo yi bu bis bi jotee maanaam ñu wàcc ñëw ci bis bi. kon su ma la déggee dafa mel ni kon bis bi amal na solo Nguy. bis bi maanaam nu ma la ko mën a tënkalee amal solo ci Nguy gi maanaam bis bi mooy Nguy ci gàttal Mbàkke waaw bis bi mooy bis boo xam ne ci Nguy mooy bis bi nga xam ne maanaam ñun dañoo juddoon fekk sunuy kilifa da ko def ba mu jaar si sunuy kilifa ba mu jaar ñoom ci ñeneen ñi topp si ñoom ba yegg ñeen si sunu grand maa ngi koy wax fi keroog ci réunion bi ne si nga grand yi nga xam ne si ñoom la ñu jëlee yaakaar naa ne ñoom jotoon nañ fi indi ki nga xam ne sax mooy Fallou Gamou tey nu ñu indee nii Xaadim Gueye ca booba ca jamono yooyu ndax booba fu dekkoon na jàng Fallou Gamou waxtu woo jamono booba comme fu Xaadim Gueye toll nga xam ne booba indi Fallou Gamou yombut waaw. kon am na keneen ku fi jiitu Xaadim Gueye. waaw ca jamono yooyu. waaye ñun biñ ñëwee déclaré bis ba 2009 ak léegi. amul ci jànkat mag ku ci jiitu Xaadim Gueye. kon avant Xaadim Gueye ñoom ñoo ko doon jàng ci dëkk bi jàngi 2009 ba léegi ñu ko doon jàng. waaw wooyu ko waxalam sëñ Mbacke maa ngi jégalu. avant Xaadim Gueye jàng yi ñoo ko doon jàng nu mu daan demee. waaw avant Xaadim Gueye sëñ Mbacke dëkk bii di Nguy Mouride kenn ëmpale woon ne dafa am ay jànkatu xasaay di fi nekk yoo xam. fii ci biir dëkk bi fii ci biir dëkk bi la ñu dëkk. waaw. ok kon Nguy am na ay jànkatu xasaay yu fi nekk. kon ñoom daan nañ jàng wala mosuñu koo jàng. daan nañ jàng yi. te ba tey ñooy jàng yi. Xaadim Gueye mii ñuy jël. maanaam dafa ñëw rek pour maanaam taaral si bis bi dong. waaw dafa ñëw pour taaral si bis bi rek. parce que Xaadim Gueye ci boppam moom mi jàng bis bi moom. xam na ne bu ñëwee fi mu njabootu comme nu mu ko waxee sama njabootu bopp gi yëpp daanaka ñu ngi fii ci biir Nguy. kon tey yow su ma la dégg ba si biir kon dafa mel ni bis bi kon lépp Sëñ Tuubaa la kon bu neex nga ne Sëñ Tuubaa bég na tey de. waaw bu def na ko ndax wàcce nañ fi kaamil yow gis nga na mu demee. jàng nañ fi ay kaamil. ba ñu xëyee bernde nanu. ba fi may waxee yow ni incha allahu rabbi lépp lu bis di am bis bi am na ko incha allahu rabbi. sa kàddu gu mujj Jolof 221 muy télé bu mag bi télé bu leer bi loo leen di dénk. waaw alhamdulilah di leen ñaanal bu baax.
maanaam ñu dem ba am ay télé dem ba am ay rajo. yéenay siifur Jolof 221 sant nañ leen gërëm leen di leen ñaanal jàmm ak mbégte ak kontaante télé bu baax baa ngi nii télé bu leer bi ñëw na fii ci biir Touba Nguy Mouride di leen indil information yu leer yu set te wóor te mucc ayib macha allah tey nag mooy le 25 février atum 2025 deuxième mois fii ci diwaanu Touba Nguy Mouride xam ngeen ne bisu màggalu nguy gi tey la fi ne fu nekk nit ak fay jiwoo ko di ñëw góor ak jigéen mag ak ndaw gis ngeen jaaykat yi ñu ngi nii ñëw nañu jiwoo ko ci gox goxaat yi ñëw fii ci biir nguy ngir lan ngir màggalu nguy gi am na ci kenn koo xamante mu ngi muy sunu yaay booy ñu ngi lay nuyu di la siyaare. waaw asalaamaaleykum sama doom yu baax yi ngeen ñëw ci Nguy Mouride gi ñun waa Touba Daaru Minam ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare di leen mastawu ci yoon wi ndax yoon wi metti na lool waaye ñooy danoo ñëw fii di leen dimbale rek di liggéey si ci Nguy Mouride di siyaare si waale ndax kat waa Nguy Mouride bu leen waa Touba wuy see war nañ leen a wuy si yéen waa Nguy Mouride bu leen waa Touba wuy see war nañ a wuy si waaye nag macha allah bu ñëwee Nguy macha allah gis nañ na dëkk bi macha allah lépp dara manqué wul daal. nan ngeen jàngatee liggéey bi est-ce que yéen a ngi ci yëg seen bopp bu baax baax waaw. suñu bopp bu baax nag. ndax ban yëg see dalal nannu daloo nannu sun dara manqué wut sunum njaay it macha allah gis nga ko lalagun waaye ñu ngi jënd nag ndax lépp nag ci Nguy Mouride rek ñun waa Touba nag ñu ngi leen di siyaare di leen nuyu nag lu baax. ban Touba ngeen jógee ko. ah ban Touba. Touba Mbacké. kon ñii ñuy jóge ba Touba Mbacké dëkk bu sell ba ñëw fii ci biir màggalu Touba Nguy Mouride gi bis bi ku leen ko wax. bis bi ku nu ko wax xam nga Xaadim Gueye. waaw moo nu ko wax ak maam Thiat Thioune bu Njaañ. ñu yàgg fee ñëw nag dafa gis suñu bopp. ren nag ñu del siwaat yàlla nañ fi teew ay déwén ñun fi fekk bu kenn manqué waaye ñun ñuy ñëwit bu kenn manqué ci kattanu sëñ Fallou ñun nag ñu ngi jóge ba Touba Daaru Minam 30 ba fa lañ jóge ka sëñ Moustapha am Alaaji Baara kon ñun war na noo bokkoon ci Nguy Mouride yéen waa Nguy Mouride gépp nag ñu ngi leen a nuyu di leen siyaare tan yàgg fee ñëw ay yoon yéen nag seen liggéey bi yàlla na barkeel seen liggéey bi macha allah yàlla na barkeel jërë ngeen jëf. jërëjëf sant nañ la gërëm la ñaan leen jàmm jaa ngeen jëf mbokk yi kon gis ngeen ko noonu nu ba tey dañu continuer ci liggéey bi fii mooy Jolof 221 fi la lépp di leeree mën ko fi la lépp di baaxee incha allahu taala dara du leen raw ci ay information na ngeen ñu topp rek koj ko foofu la te ngeen dolli abonné yi bu baax a baax lu ngeen abonné rek doyut ndax lépp lu ngeen bëgg ci information daa ngeen ko am incha allahu taala bis bi ak yeneen i bis gars yi jaa ngeen jëf ci kenam nu ñu waat ak yéen ci beneen information incha allah jaajëf